dal leen ak jàmm ñu xëy taaxañ yéenekaay xëy ndoo tàmbale ko 24 heures yéenekaay boobu naka xëy na dem ca Ndar yéenekaay bi ne jee dëgg nag moo fa am ndax lu jege ñaar fukki doomi aadama ak juróom-ñaar yoo xamante ni ñàkk na seenu bakkan ci ab gaal gu suux boobeen yéenekaay bi ne mbir mi moom moo ngi gën a wéy na naka fintoon yi dem ba ca Ndar ni ki démbam yéenekaay bëri naka xëy nañ ca dikkaat tu ubbil yéenekaay bi di Libération moom yéenekaay bi naka moo ngi xëy di ñu nettali ni anam ba demee naka ak li nga xamante ni si moo xewoon foofu ca Ndar ba ñaar fukk ak juróom-ñaari doomi aadama ñàkk seenu bakkan yéenekaay bi ne benn gaal la woon bu jóge woon ca Joal def na ñetti fan moom naka moo yeboon ay migrant maanaam ñu doon dem Barça wala Barsaq naka gaal googee naka mu mujjee suux niki démb nag yéenekaay bi ne gën caa tuuti ñaar fukk ak juróom benn koor yoo xamante ni si repêché nañ leen ak ñu bëri ñoo xamante ni ba nëga ni kenn gisul leen jee jooje naka am niki démb foofee ca diwaanu Ndar ci gaal goo xamante ni si Barça wala Barsaq la doon def enquête yéenekaay xëy enquêté ci mbir mi naka ba dikkaat nee na moom ñaar fukki doomi aadama ak ñeent yoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci ñu gisagum waaye naka mbir mi jawt na ne mën naa ëppi loole ndax am na ay koor yoo xamante ni si ba nëga ni kenn gisagul ko loolee xew naka niki démb foofu ca diwaanu Ndar gannaaw ab gaal goo xamante ni si moo ngi doon dem foofee ca biti réew waaye naka Ndar googee la mujjee suuxee bu am lu bëri ñoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan ci boobee jamono moom Sénégal laluñ tal moo di wàllum politique naka ak ku nekk nag di xool nooy war a def rek bu élection présidentielle ñu war koo amal boobee jamono naka ñu ne gone yaa ngi wéy di dee ci géej gi naka te booba ak léegi kenn waxu ci fi ñu toon naka problème bi neen war na jasar ndax lu mu tuuti nag ñaar fukki doomi adama ak ñeent ñoo xamante ni si ñàkk nañ seen bakkan boobee jamono Les Échos yéene kaay dikkaat na ci conseil des ministres ni ki démb naka Macky Sall la mu ca àddu naka moom naka moo ngi ne jobboy te ca la mu waxoon moo ngi manœuvrer projet de loi boobee nag aju ci amnistie adopté nañ ko ni ki démb ca conseil des ministres assemblée nationale balaa yàgg dara danañ ko fa becci les dialogueurs ni ki leen di naka lañ la wax ne naka moom la ñuy dal dee jotee naka foofee ca palais ngir ñu jébbale conclusion njurée fi tukkee ci boobee dialogue conseil constitutionnel naka danañ ko saisir balaa yàgg dara ngir moom itam mu joxe xalaatam ci mbir moomee di njurée fi tukkee naka ci boobee dialogue président di yëgal ne naka moom dina recevoir boobee rapport ni ki altine ak jàmm ñeenti fan ci weeru mars bi ñu dal dee dëgmal boobee jamono nag am na fukki ndaw ak ñett yoo xamante ni si am nañu ab non-lieu moom naka dañ leen a bàyyi woon liberté lañ leen may gannaaw bañ leen tëddee Balla Gaye Elimane ñi nga Modou Diop naka ak fukk ak yente yoo xamante ni si fintoon yi sauvé nañ leen ci chambre d'accusation échappé nañ ci justice naka au greffe du procureur gannaaw ba ñu amee li nga xamante ni si moo di seeni ko liberté conclusion dialogue naka ça passe ou ça casse noonu la ko yéenekaay bi di enquête xëy fësale ab projet de loi naka d'amnistie naka adopté nañ ko ni ki démb ca conseil des ministres défaut de consensus naka décision conseil article 27 naka yéenekaay bi ne am na si loo xamante ni si ay obstacle la ndëgg sirax ci chemin président de la république Moubarak Lô ne autorité yi naka fi mu toll nii contracté nag ab maîtresse de calendrier yéenekaay bi ne conseil constitutionnel seul maître du jeu fi mu toll nii vote loi d'amnistie boobee Karim Wade sauvé son bureau nag yéenekaay bi ne fi mu toll nii mbir moomee nag moo ngi tàmbalee leer Macky Sall dina saisir conseil constitutionnel opposition bi nag brûlé na boolem conclusion njuréef yi nga xamante ni si ñoo tukkee ci boobu le dialogue Macky s'en va 2 avril fi mu toll nii Macky nag fi mu toll nii mandaam day jeex niki ñaari fan ci weeru avril nag décision boobee nag kenn mënu si dellu si ginnaaw ndax notifié na ko conseil constitutionnel tiki tey ji lañ koy jébbali nag boobu le notification Vox Populi ne Macky Sall dina saisir naka conseil constitutionnel la mu ca bëgg naka moo di mu laaj juróom-ñaari saaj yooyu naka ngir ñu leeral leen naka ci xalaatam boobee nga xamante ni ci moo tukkee ci conclusion ak recommandation yi dal dee am ci boobu le dialogue conseil des ministres président naka gën na braqué wu nee na conseil constitutionnel naka bu dee dafa imposé naka ab date yéenekaay bi mu ngi xëy di ko nettali les pouvoirs exceptionnels du président de la république ak débat naka dissolution conseil boobee naka Ismaïla Madior Fall naka nee na ràpp naka liste candidat ak écarté ba noppi naka Karim Wade ci processus bi yéenekaay bi di l'observateur moo ni xëyee ak nun boobee jamono F24 FC25 ak aar suñu élection naka fintoon yi taxaw nañ ci mode fipp nag ab front de résistance dëgg nag la ñu def ngir jàmmaarloo ak Macky Sall ndax jàpp nañ ne fintoon yi fa Macky Sall jëm ak ñoom bu mutu ñax du fa am ñax fi mu am bés bi le journée ne 2 juin ak article 36.2 Macky renvoie nag la balle aux 7 sages fintoon yi nag 7 sages nag la joxaat mbir mi cérémonie de remise des conclusions du dialogue nag altine bii ñu jëm nag lañ doon ko war a amal président nag bëgg na ab loi d'amnistie nag ci lu gën a gaaw nag fintoon yi ngir ñu bàyyi ñëpp ñi nga xamante ni si toppoon lañ leen ci 2021 ak 2024 gi ñu dal dee ne ab indemnisation maanaam naka dàmp ci njaboot yi nga xamante ni si dañoo lorule woon loolu nag président wax na ko di ki démb ca conseil des ministres remise rapport boobee naka ci fii ak ñeent fan lañ ko war a amal boobee jamono naka danger au quotidien ci weeru koor gi nga xamante ni ca lañu jëm président artu na ministre bi naka ngir mu saytu fexe rek ba dund gi ñu mën a àddloo ak moom naka ba koor gi du am benn jafe-jafe ci wàllum naka jote ci denrée de première nécessité boobee turbine yéene kaay xëy na samp ab laaj nee na ana lan moo tax rek Macky pare dugg nag na fintooni ba Karim Wade war a bokk ci élection yi ca Doha ga mu nekk nag fexe na bu adopté ab création commission d'enquête na ci rapport boo xamante ni si moo aju ci présidentielle réintégration dugalaat carte de fils naka ci processus électoral bi projet de révision ak procès ancien ministre d'état boobee fintooni Macky Sall dafa dogu boo xamante ni si la mu ca bëgg rek moo di fexe bu Karim Wade dal di bokk ci élection moo tax nag doxalinam yépp nag mu dal di koy defee nii boobee jamono grand panel yéene kaay ne état naka moo ngay pensé ay góomam naka gannaaw bi nga xamante ni si joote dëgg am na fintooni njaboot ji larule moom la Macky Sall bëgg nag ñu damp leen gannaaw bi nga xamante ni si am nañ ci ay seeni njaboot yu ñàkk seenu bakkan ci manifestation yi dal dee génn Macky Sall ak
sages yi yéenekaay bi ne naka le public OFNAC Macky Sall va-t-il livrer les sages ak lu mu si doon na yéenekaay bi xëy na si am samp ab laaj woo xamante ni si moo jaaxal ñu bëree bëri ci réew mi waxu politique la ñuy wax boobee jamono ndaw ñaa ngi dee ndax ñàkkum xëy ay lii kañ lay jeex ñoo ko déggandoo jaa ngeen jëf ba ëllëg